بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد famille Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynab maa ngi nuyu képp kenn ci turam ak jëmmam di ziyaar ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu sàmm boole ñu wëttu di dellu di woy ànd ak yéen ci darse biñ baaxoo def ci muxtasar bu Cheikh Abdourahman al Akhdari ci li aju ci jaamu yi ci ngiru imaamul Malik buntu buñ mujj a jàng mooy lu aju ci njàpp ak liy toj njàpp ak ku amewut njàpp yu daganut ci moom tey nag buntu bu ñuy jël mooy lan mooy waral sangu set ñu koy ooyee sangu janaba ñu koy ooyee sangu farata li koy waral ak naka la ñuy sangoo farata moom la ñuy jàng tey moo tax mu ne yajibu dana war al xuslu sangu muy sangu farata wala sangu set wala sangu janaba yi yëpp dañ ko koy ooyee li koy waral mu ne min salaasati ashyaa in ci ñetti yëf dana koy waral bu ci njëkk mooy aljanaba janaba mooy nga joteeg sa jabar wala jigéen joteeg jëkkëram ba loolu la ñuy wax janaba bu ba sa kooku sangu dafa dana fa war wal xaydi ak mbërëg itam jigéen gis baaxu jigéen bu demee ba set ba deret ji arrêté loolu tamit war naa sangu set wan nifaasi ak gësin deret ak wasin jigéen bu amee doom deret boobu noonu deret wasin bu demee ba arrêté itam war na sangu set bala moo commencé waat julli fal janabatu janaba boo ko xamut mu ne la xismaani ñaari xaaj la ahaduhuma benn ci ñoom ñaar xurujul maniyi mooy góor génne maniyu wala jigéen ba tey sax bi lazzatin ci bànneex mu'tadatin bada buñ baaxoo fi nawmi ci nelaw aw yaxzatin wala ci yëg ci lu dul nelaw bi jimaa'in ci booloo góor ak jigéen aw xayrihi wala yu demee ni ki moom wasaani ñaareel xaaj buy waral janaba mooy maxibul xachafati mooy fadduk pay fadduk xachaf dañ koy firee fil farji ci pay maanaam góor jël sakaram dugal ko ci payu jigéen jot na boppam jotut boppam rek de fait que loolu am rek sangu dafay daal di war wa man raa ku gis na mu fi manaami ci nelawam ka annahu daanaka moom yu jaamiu day booloo di nelaw gis na yaa ngi booloo ci biir nelaw walam yaxruj te génnut minhu ci moom maniyun benn maniyu te maniyu jotul génn ci moom fala shay'a déet dara alay di ko war bu fekkee nag nit ki dafay gént di joteeg jigéen wala jigéen gént di joteeg góor ci biir nelaw yi te benn ndox génnut ci ñoom ñaar kenn boobu sangu waru ci waaye bu fekkee nag ci yëg la maanaam ci lu dul nelaw buñ joññoo rek di la benn yu génnut sax sangu dafay war moo tax mi ne waman wajada ku fekk na fi sawbihi ci malaanam ci yéreem mani yu yaabisan buy aji waw laa yadri ta xamut mate asaabahu kañ la ko jot igtasala na sangu wa aadata mu baamu ma salla lam julli woon min axiri nawmihi ca mujj ak nelawam naamaha yooyu nelawoon na ko fii ci malaan ma nit bu sole yére gis ci mani yu bu wow ta xamut kañ la ko ci tàq nee na commencé jour bu mu soloon yére bi di baamu lam julli woon ba keroog bés boobu noonu mu daal di matal buntu boobu jeex na luy waral sangu léegi nag ñuy jàng lan mooy farataay sangu farata naka lañ koy defee lan moo ci farata lan moo ci sunna ak lan moo ci ngeneel faraidul xusli farataay sangu boo ko xamut bu ci njëkk mooy niyatu mooy yéene wax nañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne innamal a'malu bi niyyat jëf yëpp ñu ngi ko tabax ci yéene kon jëf yëpp lu muy tàmbalee mooy yéene farataay sangu daal bu ci njëkk mooy yéene inda shuru'i fa tàmbali bi ci commencement bi ngay yéene wal fawru
ak gaaw waddalku ak ragg wal umumu ak matale cër yëpp yii mooy farataay sangu yéene ci tàmbale bi ak gaaw ak matale ragg ak ragg ak matale cër yi wa sunnaay sangu farata boo ko xamut xaslul yedeen yi mooy raxas ñaari roxo ilal ko ayni jëm ba ci ñaari takk njare yi mooy ba ci poignée bi moom la ñuy wax takk njare ndax jigéen ñi fa lañ baaxoo takk fa seen njare yi kal wudu yi ni nga ko jàngee woon ci njàpp rek la wal madmadatu ak gallax niku wal istinshaqu ak sarax niku wal istinsaaru ak fiiru boo dugalee ndox mi ci bakkan ba pare ni ngay fiiru di ko génnewaat yooyu yëpp ci sunnaay sangu farata la bokk wa xaslu simaqil uznayni ak raxas pax bën ñaari nopp yi mu ne waxiye moom boo ko xamut suxbatun bën la boo xam ne daaxilatun bay aji tabbi fi rasi ci bopp bi bën la dafay dem ba ci biir bopp bi moo tax di ci def ndox noonu yëngal sa nopp bi noonu ndox mi dugg ci baax na ci wa amma safhatul uzni naal bagaani nopp yi mooy li wër nopp bi nii yooyu yëpp raxas ko ak dugal ci sa baaraam génne salte yi daf da cee dañ ci sunna yi la bokk fa yajibu dana war xaslu zahiriha raxas biteem wa batiniha ak biiram sa xottu ndopp bi nga raxas biir géeg biti bi yëpp dafa war wa fadailuhu ngeneelu sang farata boo ko xamut al bidayatu mooy tàmbale bi xasli najasati ci raxas soba si li ngeneel li liñ sopp ci booy sangu farata boo ñëwee ba baa nga tàmbale li ngay njëkk a def mooy nga gannaaw boo yéenee mooy li nga njëkk a def mooy nga commencé raxas soba si fekkee dafa takk ci pay bi wala mu takk ci ay bërëb ci nit ki nga commencé raxas sobe soosu ba pare summa zakari topp góor raxas sakaram foo yéenu yi tamu yéena indahu foofule gannaaw bu raxasee sobe si mu daal di yéene foofu summa aada il wudu yi topp cëri njàppam yi marratan yoon wenn maanaam mu commencé di jàppal benn summa ala jasadihi topp gën caa kawe ci yaramam muy boppam bi la gën a kawe ci yaramam bopp bi wa taslisu xasli rasi ak ñetteelu raxas ak bopp jël ndox mi di ko tappal ci sa kaw bopp karaw gi ba sa karaw gi tëdd delluwaat loolu tamit ci ngenee li la bokk wa taqdimu shaqi jasadihi al aymani ak jiital wàll yaramam wàll ndeyjooram ba pare teg ci càmmoyam ci ngenee li la bokk wa taqlilul maa'i ak néewal ndox alal aada yi ci cër yi boo néewalee ndox yi itam bañ a yàq ndox mi itam yooyu yëpp ci ngenee li sangu farata ci la bokk wa man nasiya ku fàtte na lumaatan bërëb aw udwan wala cër min xusl baadara na gaawee min xuslihi ci sangu faratam baadara na gaawee ila xaslihi jëm ci raxasam xiina tadakkurihi waxtu moom ko fàttaliko wala baada shahrin doonte gannaaw weer la sax waxtu boo fàttalikoo ne am na benn cër boo fàtte woon ba ngay sangu farata waxtu bi nga ko fàttalikoo na nga gaaw nga raxas ko na nga ci gaaw doonte sax gannaaw weer nga ko fàttaliko waaye nag wa aadana baamu maa salla lam julli woon qablahu njëkk loolu li nga julli woon njëkk ngay fàttaliku loolu yëpp da nga koy baamuwaat wa in axarahu na mu yéexee na ko fàttaliku baada zikrihi gannaaw fàttaliku nga fàttaliku ne fàtte woon nga benn cër ba pare yéex koo dabaatal batala yàqu na xusluhu sangu googu mu sangu woon kon da koy baamuwaat sangu gi fa in kaana nem nekk na lam fàtte fi aada il wudu yi ci cëri njàpp yi la wa saadafahu te mu dëppoog moom xaslul wudu yi raxas ak njàpp yi ajzaahu doy na ko bu fekkee li nga fàtte ci cëri njàpp yi la bokk ba ngay jàpp itam fekk raxasaale nga ko njàpp loolu dana dem yóbbaale cangu gi mottali ko kon ñu emale ci comme jàng nañ lii waral sang jàng nañuy sangoo ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp bu ko defee mën nañoo wax bunt bi sax guddut mooy laa yaxillu daganut lil junubi ñeel ko amee janaba képp ku amee janaba duxulul masjidi mu dugg jàkka wala qiraatul qur'an yi du càggañ mu jàng alquran illa al ayata nara laaya wa naxwaha ak yu niroog jàng laaya li taawuzu ngir muslu wa naxwihi ak yu niroog muslu wala yajuusu daganut ba tey liman laa yaqdiru ñeel ku attanut alal maa'i l baaridi ci laal ndox mu sedd ci jamonoog sedd daganut ci moom an yatiye ba mu dikkal zawjatuhu jabaram xatta yuida bata mu préparé al alata jumtukaay yi ñuy tàngalee ndox illa an yaxtalima nara bu gént na fala chey déet dara di ko war
alayhi ci moom. bu fekkee nag nit ku ragal ndox mu sedd la tëdd gént joteeg jigéen wala jigéen tëdd gént joteeg góor lu ci mun di xew rek loolu dara waru ci. waaye nag jamono sedd ku ragal ndox yi sedd waroo dikkal sa jabar lu may dafa fekk nga préparé jumtukaay yi. kon lii dafa aju woon ci bunt bi moo tax ñu mottali ko ba talaata bi di ñëw incha allah ñu dugg ci bunt bi jàngale tiim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.